bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. sëriñ bu fi nekk doon sëriñ ñu jox la cëru sëriñ ku fi nekk ba nga jël président Macky Sall def ko morom ñu daw sa kaw. Retournez là-bas là. Voilà. Benn fonton nag. ku dof-doful dañ lay yow ba nga ngodd sànni ci biir géej jën yi lekk la fële dara bal du takk dara du xew. Je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Ousmane S Ousmane Suite la woon beauté c'est clair. que duñ ko lekk dañ koy fiiriir dañ koy dogotee. réew ku ko jotee rey ak toj ak sosalaate xas kilifa diine. Il disait dans une émission que les fonds politiques dafa haram. Je dissous l'Assemblée nationale. dafa désolé waay. def baax na nañ leen audité nañ leen tere aéroport yi nañ leen tëj nañ leen dàq ku leen parce que loolu lañ bëgg seen bopp nit ki loo ko bëgg-bëgg moo la gën a bëgg boppam ñoom loolu lañ bëgg seen bopp dañ koy récolté tout le problème. mais assemblée bi aussi waxoon na def motion de censure daaneel gouvernement bi président nee na loolu bokk na si li tax mu réagir. non dama ne xam nga assemblée bi daal man seen dara dafa sax man ba ñu taxawee dafay ko man assemblée bi du dara c'est le pire législature bu amoon fa am dans l'histoire du Sénégal bii moo ci yées war nañu xoolaat war nañu dégg naa démb Hélène wax ko war nañu xoolaat yan mode la ñu war a fële député Sénégal Sénégal mérito na leen lu député yii mérito na lu gën lii du député. pourtant ñoom Abdou Mbow dañuy wax ne que président dafa jàppale Amadou Ba mosu koo xeex et tout ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Macky Sall a trahi Amadou Ba loolu daa ko wax Macky Sall a trahi Amadou Ba 2 fois benn ci man mi la jaar te dinaa ko leeral Sénégal xam ko il a trahi Amadou Ba 2 fois présidentielle mooy 2e fois mu trahi ko. léegi leeral ñaar yi. non loolu dañuy jàkkaarloo dinaa ko wax dinaa ñëw sa télévision xool ay téléphone laa koy wax. mais législative yi di ñëw nangu. dafa désolé waay. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. c'est normal mais Ousmane Sonko mu téye réew mi mais moom ci Sénégalais yi gën a am information la bokk il est au cœur des décisions kon lépp liy ñëw moom xam na ko léegi moom mooy xool ci communication opportunité wax lii walla téye lii donc joxe na canevas loolu moo nekk di appliqué wu jusqu'à présent président Bassirou Diomaye Faye ñëw na jël na décision avec un bon timing. gars yi ne c'est lui qui dicte la conduite du président. bu leen neexee ñu wax lu leen neex du moment que Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. mais on a un seul président. non buñ ko xoolee suñu constitution. on a un seul président. Oui. mais constitution ni mu dooleelee président moom laa doon rappelé sànq. noonu aussi la doolelee premier ministre parce que président da ko consulter balaa muy tas. consulté wu ko sax dafa recueillir avis balaa muy tas assemblée nationale. avis mënoon na défavorable. voilà. kon kooku am na lu ko constitution bi may. c'est lui qui conduit la politique du chef de l'État. donc loolu am na lu ko may. ci constitution c'est le chef de l'État qui définit la politique de la nation. waaye projet bi kan moo ko jiite woon du Ousmane Sonko. campagne bi kan moo ko jiite woon du Ousmane Sonko. ban bayre la ñu fale président Bassirou Diomaye Faye du bayre Ousmane Sonko. c'est pas n'importe quel premier ministre c'est pas un premier ministre boo xam ne dañu jël décret rek nommé ko non dafa am légitimité populaire dafa fal 80 députés yóbbaale leen ay suppléants joxoñ nit mu ñu fal ko président premier tour 54%. koo xam ni 2021 ba 2024 ñu ngi koy martyriser ñu ngi koy brimer daj lu nekk mu tenir daaneel un régime boo xam ne politique rek la ñu mën yore moyen yore nervi yore xaalis yore lépp mu teg ay stratégie ba jëlee leen fi kon stratégie bu muy def ba démanteler leen gannaaw bu mu téyee l'appareil d'État loolu du ko jaaxal kon effectivement c'est un vice-président même parce que dafa am légitimité boobu donc duo moo fi nekk le président et son premier ministre et ils vont faire très mal. promulgation xaaruñu sax recours délai de recours xaaruñu dara
ci saa si ñu dem jëli matériel u jàmbur jaxase siège yeeg tout ça ñoom lañ ko def fii. lañu jiiñ salafiste moom la ñu jiiñ rebelle moom la ñu jiiñ lu nekk jiiñ nañ ko attribué nañ ko fi sax ay immeuble jiiñ nañ ko fi jaaykatu suuf jiiñ nañ ko lu nekk mu fal président fal moitié assemblée nationale kon kooku am na kàddu ci ni réew mi doxee kon kooku war na xam li xew ci réew mi war na mën a annoncer liy ñëw parce que il est au cœur du dispositif et puis c'est le premier ministre d'une république nouvelle qu'il a contribué à mettre sur pied kon kooku ku ko joxul gëddëm xamagoo ba léegi lu xew ku ko joxul gëddëm ak dayoom politique xamagoo ba léegi lu xew donc Ousmane Sonko que mu annoncé que mu bañ a annoncé li am mooy ay prérogatives constitutionnelles la ñu jëfee loolu mooy débat bi Ousmane Sonko nag il va les avoir tous parce que il dispose de l'appareil d'État il dispose de l'administration premier ministre moo yor intérieur mooy coordonné ministère de la justice bu ko neexee suba mu def conseil interministériel woo ministre de la justice woo ministre de l'intérieur ñu teg dossiers yi teg rapport yi teg kooku mooy premier ministre soxlawul xaar conseil des ministres mën na convoquer conseil des ministres bu tudd conseil interministériel teg dossiers yi en l'état bu ñu demee conseil des ministres exécuter ko wala ñu appliquer les décisions du conseil interministériel convoqué par le premier ministre attention c'est-à-dire ki nga xam ne dañ ko woyofaloon di ko tuumaal ak yàq deram naan mënul yore réew mënul dara kooku moo yore réew mi tey moom ak Bassirou Diomaye Faye ak ñi ñu àndal Ngagne Demba Touré bi demoon exil Mali tey jii mu ñu yore mine Birame Souleye bi ñu tëjoon prison tey jii moo yore pétrole ak gaz Ousmane Sonko bi ñu tëjoon moo nekk premier ministre Bassirou Diomaye bi ñu tëjoon moo nekk président ñoom dañu payer un lourd tribut seen ay militants ñoo doon dee ñoom lañu doon tëj kaso kon ñooñu askan bi moo leen di protéger askan bi mooy forcer à ce que ñu respecter leen kon ñuy wax nañu wax rek te xëy na man nii laay waxee mais am na ay militants Pastef ak ay sympathisants Pastef ñoo xam ni ils auront le discours beaucoup plus tranché que sama discours te réponse yooyu dina ñëw incha allah parce que bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment